ne te xam ni Serigne Aïdara mii ne sunu doom la joo xam ni ngërëm diñ ko ngërëm ne fii ñu toog taxul ne ngërëm li yàgg na lool ne ñoo ngi ñaanit mu gën fee yàgg ne tayit moom ci boppam ne yàlla gën koo dimbali yokk ko ba li mu am ne mu am lu këpp fop ne te fan wi gudd ne am bi yokk lim bëgg daal ne ci xolam te waxagu ko ak lim wax ne lépp yàlla may ko ko ne Serigne Aïdara loolu lañ koy ñaanal ne ñoo ngi ñaan yàlla guddaloo fanam te wéral ko lool te yokk ko yokk goo xam ni ne li du doon dara ci moom sax ne lii mu am du doon dara ci moom jërë ngeen jëf. lépp lu borom daaru yi jox ak njabootam bu soobee yàlla ñaan nañu yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa kenn du ko jëpp. mu dinu xamal ni di ñu seedeel ni nee na kii de doomama Serigne Aïdara nee kii de xaritama Serigne Aïdara nee sama wóllëree moom Serigne Aïdara nee na te ba àddina di tukki nee na ba diirub mu di fi ne nee na loolu day yokk waaye du wàññi ko ba mukk nee na te moom de fas na yéene nee du ni rek Serigne Aïdara mi sama taalibe waaye bi soobee yàlla bu ko tàmbalee jàkka ji nee bu tàmbalee jàkka ji xam naa ne fa mu jëm xam na jàkka ji fa mu jëm bala faa yegg kenn du ma ci ëpp looy def nee na kenn du ko ci man bi soobee yàlla moom Serigne Bassirou nee na ngir jëmmi Cheikh Ibra Faty rek sa maam na nga ko jottali bu baax a baax a baax daal ñi ci ànd ñëpp ak moom it yal na leen yàlla yóbbu ca dara ji ci gën a kawe ci àdduna ak àllaaxira ci barki Sëñ Tuubaa alhamdulilah moom de si war na kii waaw fii la ñu daal bàyyi xel mooy ànd naa kii li moom okay waaw okay bàyyi xel moom sëti borom daal yëpp ak taali bi ñëpp di leen jàpp kii bi rek sëti borom daal waaye waxtu waaye ñaan nga yàgg bi te wér muur loobu yeneen topp ci rek li nga bëgg a defal ci bëgg yëpp nga defal ñoom it nga